chers internet yu Ken Bougoul TV dal leen jàmm ci li gën a fës ci ëtt yëglekaay yi ñu commencé kook réew mi quotidien mi del soit ci magistrat yi nga xamante ne nii dañoo méb futu ci kàddu yu njiitu Pastef yëkkati ni ki barki démb yéenekaay bi ñu xamante ne magistrat yi seen xol neexul benn yoon ci kàddu Ousmane Sonko yi moom njiitu Pastef mi nga xamante ne jàpp na ne magistrat yi ci ndigalu Macky Sall la ñuy dox ñoom magistrat yi weddi tuuma yi ni mel source a ubbi xët bu yaatu jagleel ko rencontre bi nga xamante ne nii Sénat amaloon na ko ni ki démb yéenekaay bi ñu xamante ne daje boobu lenn doon ko waraloon moo di expliquer parrainage bii nan la fay demee ak logiciel bi nga xamante ni mooy càmbar parrainage bi waaye yéenekaay mu ngi xamante ne démb de du société civile bi ñoom ñëpp a ñëw ci rencontre bii ndax direction générale des élections dafa am ñu invité am ñoo xamante ni ba tey ji invité wuñu leen en tout cas ñoom waa Sénat bëgguñu kenn ku leen taxal ci wàllu politique wala sax di leen dendale ak conseil constitutionnel nga xamante ni amoon na fi coow lu rëy ci présidentielle 2019 ya moo tax ñu teel a artu génn ci presse bi parce que ni expliquer parrainage bi ni muy demee surtout nag logiciel bi nga xamante ni mooy càmbar parrainage bi enquête yéenekaay ne réew mi koy fi mu toll ni léegi mu commencé yëngatu ndax bu ñu moytul ay mobilisation yu bari dana am ci mbeddum Ndakaaru Njaay yi ndax ñu ci mel ne société civile bi ak yenn ci ay organisation politique ba ci Y'en a marre ak FRAPP fi mu toll ni ñu ngi waajal ay manifestation yu rëy ngir contester parrainage bi nga xamante ni Macky Sall mu ngi koy imposer ëttu politique gi ci Amady Tidiane Dièye bokk ci coalition Yewwi Askan Wi di xam ne ci biir yéenekaay bi ne Macky Sall ci boppam moo bëgg a éliminer yenn ci ay liste ñeel élection législative yi ñu jëm te loolu du jàll Le Quotidien yéenekaay ne sortie bi Ousmane Sonko def defan yi ñi génn jagleel ko magistrat yi fi mu toll nii yëngal na xolu magistrat yi yéenekaay bi ñu xamal ne ni ki démb la kuréelu magistrat yi génn yàq lu mel ne xeme njiitu Pastef bii di Ousmane Sonko ñoom waa UMS di xam ne ci biir yéenekaay bi ne réew mi di Sénégal bu ñu demee ba benn nit dong bëgg a dëggate suñu justice bi su boobaa jaratul sax ñuy am yoon mën la jaratul justice di exister ci réew mi laa wax kon nag Ousmane Sonko faaw ñu teg ko ci place am Les Échos yéenekaay ubbi ci xët bu yaatu ne UMS kay démb amul lu ñu yekkul njiitu Pastef bii di Ousmane Sonko gannaaw kàddu yi ñegas yi nga xamante ni yëkkati na ko jagleel ko magistrat yi yéenekaay bi dañoo xamante ne lépp nag dara warala ko lu dossier Adji Sarr bi ci la Ousmane Sonko profito yekk lu mel ni xamee magistrat yi waaye ni ki démb la magistrat yi génn di tontu Ousmane Sonko Chimère Diouf di xam ne ci biir yéenekaay bi ne ñun doxuñu ci politique te faruñu fenn ci wàllu politique magistrat dafa indépendant kon nag bu ñu kenn taqal ci ay coow politique en tout cas élection législative yi ñu jëm nga xamante ne ni ñëpp a ngi koy xaar yéenekaay mu ngi xamante ne coow parrainage bii nag moo nar a indi fitna ci réew mi ndax waa Yewwi Askan bi fas yéene wu ñëw wuy si Macky Sall ci parrainage bii ndax benn objectif dong la ci bëgg moo di éliminer yenn ci ay coalition ki parti politique ci opposition bi ñoom waa Yewwi Askan bi di xam ne ci biir yéenekaay bi ne Macky Sall bu fekkee ne Khalifa Ababacar Sall moo ko tiital bu yow mu pare nag ndax ci élection législative yi ñu jëm dinañ investir Khalifa Sall fas yéene ko waajal mu nekk président assemblée nationale lii moo tax waa Yewwi Askan bi démb ki seen point de presse bi di artu ak a signaler tey xamal Macky Sall mii ne ko nag kenn mënul tere ci réew mii Khalifa Sall ñu investir ko ci Yewwi Askan bi critique yéenekaay di ko dëggal ne Khalifa Sall kay fi mu toll nii bëtam moo ngi ko teg ci siège Moustapha Niasse bii ci assemblée nationale yéenekaay bi ne Yewwi Askan bi ci boppam ñoo fas yéene investir Khalifa Sall te seen yéene du lenn lu dul mu nekk président assemblée nationale ni ki démb lañ ko xamle ci seen point de presse bi ñoom waa Yewwi Askan bi di xamle ci biir yéenekaay bi ne du Macky Sall du justice du kenn koo xamante ni mën nga aaye Khalifa Sall mii ñu investir ko te li ni mel nag dinañ ci dem ba jeex Direct News ubbi xët bu yaatu jagleel ko point de presse bi nga xamante ni Yewwi Askan bi doon nañ ko amal ni ki démb yéenekaay bi di ñu xamal ne fi mu toll nii nag guerre ba commencé na mën na la Yewwi Askan bi tegal nañu ndënd Macky Sall laa la wax fas yéene jàkkaarloog moom ci élection législative yi ñoom responsable Yewwi Askan bi di xamle ci biir yéenekaay bi ne Macky Sall li mu bëgg moo di violer arrêté bi nga xamante ni CEDEAO tënkoon na ko waaye nag bu yóbbu mu leer ci boppam moom Macky Sall parrainage du am fii ci réew mi waaye Yewwi Askan bi di xamle ci biir yéenekaay bi de lu jëm nag ci élection locale yi ñu génn ñun waa Yewwi Askan bi dinañ taxawal suñu association des maires boo xamante ni dina wutee lool ak association des maires du Sénégal bi fi amoon léegi fa yéenekaay ubbi xët bu yaatu moom tam des ci coow élection législative yi ñu jëm yéenekaay bi dañu xamal ne ni ki démb la Yewwi Askan bi génn def seen conférence de presse wax ci résultat élection locale yi ñu génn waajal élection législative yi wax ci wàllu parrainage bi Déthié Fall di xam ne ci biir yéenekaay bi ne waa Benno Bokk Yaakaar bu ñu waxee ne gagné nañu élection yi lu tolloo 80% mën na la li ni mel lu dëgg laa wax Ousmane Sonko di dëggal li ni mel tey xamle ne wax ne Benno Bokk Yaakaar ñoo gagné élection mën na la ay sos mënu ta weesu lii ay na mbooj feeru leen ca wet ga tey xamle ne fi mu toll nii ay manigance bu Macky Sall ci boppam la ñu bëgg a jàkkaar lool parce que cas bi am ci élection législative yi du kaawu Khalifa Sall waaye kaawu Macky Sall mii la nga xamante ni moo bëgg a éliminer yenn ci ay liste ak i parti politique La Tribune yéen kay ubbi ci xët bu yaatu na démbu kay coalition gëm sa bopp ak bu Yewwi Askan bi dañoo génn def seeni point de presse jàkkaarloo nguuru Macky Sall bii écarté lépp lu jëm ci wàllu parrainage te gëm sa bopp bu bëggaan ngay dani fi mu toll nii pare nañu pour bind bataaxal jagleel ko justice bu CEDEAO ngir ñu signaler Macky Sall mii nga xamante ni bëgg na écarté yenn ci ay coalition ci opposition bi Le Témoin yéen kay di ko dëggal ne élection législative yi ñu jëm kay opposition bi bëgg ñoo dégg wàllum parrainage li ni mel nag dañ cee bëgg a xeex ba am ci ndam moo tax fi mu toll nii ci fan yi ñu jëm bu ñu moytuwul ay rassemblement yu bari dana am ñu ngi séntu nag bloc bu fort boo xamante ne nii ñi ko dara siqa moo di waa Yewwi Askan bi gëm sa bopp Y'en a marre ak FRAPP def ay rassemblement yu tàng jër ngir Macky Sall miy reculer ci wàllu parrainage bi Vox Populi ne ñu reculer wul kay benn yoon ci kàddu yi nga xamante ni Ousmane Sonko yëkkati na ko moo di magistrat yi nga xamante ni gis nañ seen bopp loolu nag ci kàddu njiitu Pastef bi yéenekaay bi ñu xamante ne ni ki démb la kuréelu magistrat yi génn jàkkaarloog presse bi yàq lu mel ni xamee Ousmane Sonko mi nga xamante ne nii daf leen a bëgg a dëggate ñoom magistrat yi ñoom waa UMS di xam ne ci biir yéenekaay bi de dootuñu nangootu ci réew mi laa la wax benn doomi aadama
aadama di dëggate suñu justice bii saa yu ko neexee muy jël benn par benn ci magistrat yi lekk ko lu mel ne xamee ba dootul jarati dara ci biir réew mi li ni mel nag dafay dakk yéenekaay bi di ñu xamal ne waa UMS fi mu toll nii jàkkaarloon nañu ak Ousmane Sonko mii ta koy xamal nii sa kàddu ñega si ngay jël di ko yëkkati di ko teg ci deru magistrat yi dafay dakk ci nii wala ci naa même bu fekkee ne ci wàllu justice am na ci yenn dossiers yoo xamante ni dafa yeex lool jàpp ne ne liy dëgg tey dëgg moo di magistrat yi bëriwul dossiers yi bëri nañu lool te sénégalais yi bëri nañu lool toll ci 17 millions d'habitants te magistrat yi tollu ñu dul 510 magistrats lii moo tax yenn ci ay dossiers daal di yeex lool waaye képp ku jël doxalinu magistrat yi taqale koog wàllu politique da ngay wax lu la neex rek waaye li ngay wax du dëgg la libération yéenekaay boobu dafa delluwaat ba Kédougou di ñu nettali xale bi nga xamante ni ni ki démb ñu koy fësal ci yéenekaay bii ne dafa réer yéenekaay bi ñu xamante ne depuis le 10 mars ñu ngi wër xale bii ñëpp doon jot na ci biir famille bi ñenn ñoo ko ci sàcc waaye yéenekaay mu ngi ñu xamante ne xale bi mujjee nañ koo gis waaye dañ koo fekk mu ñàkk bakkanam ni ki démb nag takk der yi jàpp nañu wujj yaayam bi ndax nee nag lii ñu yëg di njaar rek moom mooy njaar te njott nañ ne moom moo rey xale bii fi mu toll nii nag wujj yaayam bi mu ngi en garde à vue ñuy xaar nag dossier bii fan lay mujj kon wujjee léegi dem na ba ci yii ci yenn ci ay jigéenu Sénégal loolee duñ ko def de dafa fekk ne meroguñ ci rek bu ñu meree dootuñu ànd ak seen sago lu ne mën nañ ko def baax daj yéen ak jàmm ba suba ak jàmm inshallah yéen ñi doon jooy fan ngeen di jëlee ay produits yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy léegi nag seeni rongoñ mën na fer jot ci produit yu kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yomb na lool ndaxte adresse am mu ngi ci poste Thiaroye arrêt tableau Tivaouane neex a jot lool képp ku bëgg a am ci produit yi nga xamante ne nii moom la leen kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jagleel gaawal gaaw woote au 77 502 15 63 wala 76 378 17 ak kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy seen jaaxle jeex na ci fàttali nag consultation yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy moo ngi koy def talaata àllarba alxamis ak dibeer gaaw gi nag te mooy dimanche mooy bésu sàkk pexe su dee yow mi nga xamante ne nii da nga am cas d'urgence bu mënutoo toog di xaar gaawal gaaw woote au 77 030 48 40 kon nag mbokk yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy yombalal na leen yoon wi ngeen di jaar ngir mën a jot ci produit am yii numéro yaa ngu képp ku ci wootee da nga jot ci ndaw yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha yi ñu daal lay tegtal ba nga mën a accès ci bërëb bii jot ci produit yi faj sa tawat bu dee rendez-vous privé yi kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy jox na leen ñaari bés di altine bu jot ak àllarba bu jot bu ñetti waxtu jotee jàpp juróomi waxtu maanaam 15 heures jàpp 17 heures kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy daal moo gaaw ci tawat yi gaaw ci poche yi kon nag jaarama kenn bëggul bu Cheikh Seydi Mouhamadoul Moustapha Sy